ñun day gunóor waaw waaw kontaan nañu Amadou Ba mi nga fi teg bu dëgër bopp yi tamit nag bàyyi naa dama ko doon di ko Amadou Ba sunu doom bisu tey bi mën nañu tàccu mais d'abord dafa jar ñu sant yàlla. wuyu ma boo paree foofu nga woo ma yow ñu toog yow foog nga ñëw ñu toog man ak yow. dégg ko waaw wuyu ma. ñu ànd ak jëmm ji di président Macky Sall. waaw sama waxu bopp la ndax nee naa Farba Ngom man loolu sa xalaat. waaw léegi di nga ma may ma dama àggali ndax man yow xamante nañ bu baax. ndax man yow xamante nañ bu baax. ay dañuy public boo bokkul ak bii nag c'est. kon nee nga candidat bi Amadou Ba la monsieur le président ñu ngi ci kanam ñu ngi ci gannaaw ñu ngi ci eli dinañu yéeg dinañu wàcc fi ñu daan jaar ba door leen daan leen ci suuf dinañu ànd ak yow Amadou Ba falu au premier tour le soir du 25 février bu ci àllande gërëm nañ la sant nañ la jëm ji tamit xam na ñun day gunóor waaw waaw kontaan nañu Amadou Ba mi nga fi teg bàyyi naa dama ko doon di ko Amadou Ba sunu doom mi Viewers, apologize. I'm continue.